ñu bari ñu may wax di ma laaj mu fàttewaat ko mooy lim daal di digle ci rajab dañoo wax ne julli guddi gi ajuma gi njëkk ci rajab guddi ajuma gi ci njëkk nag mooy alxamis ci guddi kon mooy suba ci guddi alxamis ji ci guddi mooy guddi gi ajuma gi njëkk ci rajab dañoo santaane ku fa julli fukki rakka ak ñaar fukki rakka ak ñaar yi na nga ko def mooy rakka mu nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon xam naa ñu ko yittewoo dañ koy enregistré ngir bañ leen rëcc rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon xul huwallaahu ahad muy Ixlaas fukki yoon ak ñaari rakka yoo am sëlmal waaye rakka bu nekk loolu nga cay jàng ma baam ko Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon xul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar soo noppee ba nga xam ne sëlmal nga ci fukkeelu rakka beeg ñaar nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima ma baam ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon daal sujjóot ab sujjóot mel ni kuy julli xam nga julli nga jeexoon na waaye nga sujjóotaat mel ni kuy julli wax ci sujjóot bi ne subuhun xudduusun rabbul malaikati war ruux juróom-ñaar fukki yoon subuhun xudduusun rabbul malaikati war ruuxi moo nga def juróom-ñaar fukki ci biir sujjóot bi daal di siggi toog mel ni koy taay wax rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam ma baama ko rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam mooy wax juróom-ñaar fukki yoon sujjóotaat beneen sujjóot waxaat na nga waxoon ci sujjóot njëkk ba mooy subbuhun quddusun rabbul malaa'ikati war ruuh su àggee nga ñaan sa aajo door a siggi lañ ca wax ci ay njariñ nag bari na lool njariñ wax na ne bu ñaanee aajoom ci sujjóot boobu lu mu ca ñaan sunu Boroom da koy nangu yenn saa sa wax ne giñ naa ci ki nga xam sama bakkan mi ngi ci loxoom amul benn jaam bu góor mbaa bu jigéen bu julli gii loolu yàlla jégal koy bakkaaram donte ay bakkan dafa tolloon ni duusi géej gi mbaa mu baree ni fekki suuf si mbaa mu toll ni màndaxem doj yi mbaa mu toll ni toqi ndoxi taw yi mbaa mu baree ni xobi garab yi lépp bakkaar nu mën a toll su Boroom dana koy jégal te bis bi ci def na ko ràmmuloo juróom-ñaar téeméer ci ay bokkam su àggee ci guddeem bu njëkk ci bàmmeelam yoolu julli gi da koy dikkal ci xarkanam gu tàlli ak làmmiñ wu neex na ko yow sama soppi bégal ndax mucc nga ci bépp tartar nga ne ko ay yow yaay kan man de ginnaaw ci yàlla mosumaa gis ku taaroo ni yow xarkanam mosumaa dégg kàddu gu neex ni sa kàddu gi mosumaa banati ko xet gu neex ni sa xet gi mu ne ko yow sama soppi man maay sa yoolu julli gi nga julli woon ci guddi sàngam ci weer sàngam ci at sàngam dama lay dikkal ci guddi génn ngir fajal la saajo wéttali la sag wét jañal la lépp luy saw naqar su bis pencee suñu walee boftu bi maay doon mbaar mu lay keral bis pencee tàngoor wa ba ker ñu ngay tabi aljana daan na bégal te dootoo ñàkk ak aw yi sa borom bu mukk loolu lañ lim ne mooy njariñal julli googu yi kon nag bu mat a def la bu mat a fonk la incha allah kayit yi nag daanañ ko joxe fi incha allah bu soobee yàlla ku ñëw ci rajo bi soxla kayit yi mën nga ko am waaye ku ko assuré ci sa portable mën nga ko caa déglu jàpp ko incha allah waaye ci gannaaw diggante bi saggee bu dégg àjjuma gannaaw diggante bi saggee mooy kon suba ci alxames ji bu ñu sëmalee timis balaa gee ci diggante boobu lañ koy julli waaye kon ñu ngi ñaan suñu bon defal tawfiq ak seen xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Mor jërëjëf mbokk yi kon mi ngoog jàpp naa ne xanaa war nañ ko enregistré kon ci téléphone yi wala war nañ koo dégg woo xam ne dana leer ñëpp li tax ñu insisté yi yële si wàllu nag mooy
xam nañ ne ginnaaw suba rek lañ koy soxla comme suba lañ koy soxla suba ci alxames ci moo waral te yitteel na nit ñi ñu delloosi ko ndax li ma wax ne daara ji daara la joo xam ne des fi jàngi des fi jàngalee des fi jariñoo des fi jariñi groupe Lamp Fall communication dafa ñëw ngir xéewalal jullit ñi yombalal leen seen njariñ yi ñu waroon a jariñoo tem demoon ba leen ngay niru na lu leen di bëgg a jafe la mu yombalal leen ko bu baax a baax delloosi leen ñaar ñi mag ñu baax ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ne